Moustapha Diakhaté jaari weeri kaso lañ ko tëj maître El Hadj Diouf daal ne li mu wax ba tax ñu tëj ko dub saaga mooy dafa ni képp ku wotal Pastef da ngaa alku. nee naa leen pavage yooyu ni bu duggee ci bismillahi rahmaani rahim incha allahu rabbi yàlla dina ko yëggale ci alhamdulilahi rabbil alamin parce que la dame je pèse bien moomu du ma ni ko góor la dame xuyaanti ko dégg séeréer bi làqatu ci ginnaaw mbir yi commencé di yëkkati yenn jeunes yi parce que day mbubboo ni kilifa yi nga xamante ne dañ nekk ci biir Pastef mantooram lan dafa umpale président Ousmane Sonko bu seeli bi gën bi dañ toll àdduna foo xamante ni dangay wax ñëpp di la seetaan te xam naa ne moom ay éléments am ñi ngi may bàyyi xel ñi ngi may suivre parce que parfois damay jot appel yi yenn damay jot message waaye fan naa si Khalifa mën a jaar sans jaar ci Bilal pour que pros xam yow yaay kat ak lan ngay yàqati ci biir Kër Massar parce que base Pastef Kër Massar la base Pastef Alaaji Paati di ciy joué lu rëy te li ñuy wax Gana Kebe woo da laax nañ ko ci certes parce que avant élection législative yi opposants yi ñoo jug mais da nga am ay benn tierce personnes yoo xamante ne da ngeen yoreel temps monsieur le maire loolu seen problème la du problème mu naas Khalifa mais li muy liggéeyal population bii di waa Alaaji Paate nga xamante ni keroog benn paa nee na ma doom ma ne ka naam mu ni ma dama yor malade wallahi warabul kaabati du ma dee bokk ak Bilal bàmmeel te man ñi ma yor xam na man du ma waxantu man moom yoruma benn ñaari kàddu benn kàddu laa yor day neex ma di ko wax muy naqari dama koy wax loolu ma yàlla bindee mu ne ma malade laa yor chaque jour bu waree dem hôpital damay fay 9000 francs parce que gars yi dañ naan mënuñu dugg si ba ci biir yéen boo leen toggee bañ yéen cers yoo xamante ne dëkku leen fi pavé yi di nekk yéen la concerné mais nag dama foog ni maire yi ak paa yi nga xamante ni ñi ngi ci biir ni ñoom bëgg na mbir yi dugg laaju ñu leen 1 franc seen dërëm demu ci ñu di leen liggéeyal seen bett à côté Sotrac mi ngi fa kër yi fees dell ak ndox bët bu rusul toj barke salaat fatiye le ridicule du rey sénégalais yenn yi boo leen koy def war ngeen wéet ci roq yedd seen bopp bu dee am ngeen ñenn ñi koy def ay nit ngeen Sotrac dañ fay dugg ba léegi kër yi day am ndox ba léegi maire yi dañ may woo doom waxal maire mu jàppale ñu lii ak lii ku pavage yooyu xamu leen ko ci ñi ma ko sañee wax nag dañ ni baadoolo xamul njoowaan waaw kay da nga koy pousse nee na nooy muy diree ko mais loolu dara ñun duñu nekk ci terrain bi naan dañuy xuloo duñu nekk ci terrain bi naan dañuy xeex xam nañ suñu justice si réew xam nañ fan war a jàpp pour gars yi dégguñu te dem ngeen toog préfet wax na ak yéen gendarme yi wax nañ ak yéen li may wax xam naa seen parents yi ñi ngi leen di seetaan ngeen ni ñett ni du ci dal am na ay benn indien ñaari indien yu génn nous on vous dit rien dañuy toog di leen seetaan jusqu'où ngeen pare pour yegg pour ridiculiser seen bopp mais ce que seen parents yi tamit nan xam ni bis boo leen génnee da ngeen def naka su dul noonu ba yoon teg leen loxo bu ko kenn jiñ bi la parce que Nass Khalifa ci lu muy wàcc j'ai des preuves man preuve laay doxantoo parce que dama xam ni réew ak loi la lay wax gendarmerie boo demee xamul wax xam nga la xam preuve ngay teg ci table bi te loolu la ñuy doxantoo donc ngeen génn ci loolu ngeen ñaanal Bilal yàlla taxaw ko jàppale ko mu réussir te mënu leen manipuler président Ousmane Sonko parce que président Ousmane Sonko moo leen gën a xam nit ku ñuul à quel point mu bon pros da nga xam parce que dund na ko ñaata at 2016 ba léegi ñaata la xaw ma 2014 wax ju bon ko dàq kàcc nga ne du kii la pros da koo xam kon da ngeen di jël seen amertume ak la leen di métti ngeen xóoyal café gu tàng daa dee naan. alku waa nee na loolu du saaga jarul ñu ko ci tëj waaye procureur bi daa bañ Moustapha Diakhaté. bu mu ta nekk mën naa leen yónnee ku nekk Passy loolu dara ndax presque nee na borom xol yi tàng yi foog ngeen di màcc Passy ki ma xam ce qui est nag ndeysaan ci biir boo duggee aussi yaa mes oncles foofu Alaaji Paate yaa mes papa yaa mes frères yaa ñëpp ndeysaan ñoom ñi ngi ñaanal mère parce que nag ñoom xam nañ lu baax Adja borom xol yi tàng yi presque ko doon wax de dee leen ma ci Passy kon nag waa Alaaji Paate yéen ñetti ndaw ñooñu matu leen ñeent te man gëm naa ni ñoom jël nañ seen ay responsabilité papa yow loolu dara tonton Chérif barke maam Khalifa yow man non yow dama yow dañ lay jox Passy yow carton Passy ngay am paa yi ñi ngi ñaan mère yi ñi ngi ñaan Alaaji Paate comme je disais mag ñi ñooy wax du parole Nass Khalifa y a un vieux un jour qui m'a dit que ni ma fille vous savez si vous arrêtez ces travaux à cause des jeunes là daf ma saaga
bi ma saagaa ma xool ko man ko papa xanaa da ko juum mu ni ma dama bëgg ngeen def seen xel ni lii da ngeen koy liggéey mu dugg parce que ces vauriens là xamuñu njëriñu lii mu ni ma ça fait plus de 30 ans que ma dëkk fii sama oto maa ngi koy gaare à l'entrée tout le temps station Kër Massar laa koy gaare jël oto pour dugg si parce que yoon bi baaxut benn ñetti nit parce que dafa am neneen benn jigéen boo xamante ni da nga ni da nga bokk ci biir Pastef nga ni yow da ngay yàq liggéeyu Pastef man président Ousmane Sonko képp kuy jug pour yàq liggéeyam wala ngay jaxase njabootam maa ngi ci sa tànk loolu moom parole de Nass Khalifa donc foog naa ni ca la nga nekk war nga am léegi liggéey parce que su muy juumal bokk nga ci ñi nga xamante ni dan la sélectionné xam naa du ñàkk yaa ngi toog di ma seetaan kon xam nga wax ji kan moo ko moom jëlal sa petit frère nga ñaanal ko yàlla Bilal deful boppam jiit président Ousmane Sonko deful boppam jiit wax na ko ba taay maanaam foog ni képp koo xam te ne da nga nekk tey ci biir Pastef war ngay déglu président Ousmane Sonko rien que nga déglu ko yow da ngay xam parce que ba ci ñi ka bañ danaan nit boo bëggee noppalu ci moom da ngay nangu li ko yàlla defal man dàq ma fi kenn jàng procès wax ëpp ma kenn diplôme gënuma kenn mais dama am bëgg yàlla gëm ko ragal ko yàlla defal ma li ma doon Bilal def leen ko ni ko yàlla def rek mu noppal leen bu dul loolu barke yonent bi dinaa leen kole xoolal ay carton parce que ngeen di màcc ñaanal leen ko ngeen continuer yéen tamit ci seen route ëllëg yéen ñi nga xamante ne da ngeen toog amaana place am intéressé na wala leneen yàlla amaana mun na ko te loolu ba tey day teg ci kaw yàlla taxaw di day pare ci li mu def vous comprenez àdduna amul solo Nass Khalifa li ñu tudd Nass Khalifa lañ tudd pourquoi kenn tudd ma Nass Khalifa def ko boppam yàlla moo ko def amaana ñi may suivre ñu ma gën ñu ngi ci ñu yàlla baaxee ñu am ak taalibe wàcce seen bopp ni garaawul nañ ko dimbali te yàlla tax di ko seetaan ki ñaan moom fonk muñ te yàllaay maye ndeysaan non man tiituma man xam naa ni samay maam dañ may ñaanal samay yaay dañ may ñaanal alaaji paate booba barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama ci am ay kilifa yoo xamante ni dañ ma apporter lu bëri ci sama life dafa lu ma leen dara gis nañ liggéey pafe yi di dugg ñu kontaan nit day ñëw ni ma tàllal sa loxo ma tàllal mu ñaan nit day ñëw ni ma demal nga def lii ak lii nit da ngay ñëw mu wala mun la xam nga lii nga rek waaye chéri koko lii la mun la jëlal def lii ak lii yàllaa tuddoon ni Nass Khalifa day bokk ci projet Pastef les Patriotes yàllaa waxoon ni président Ousmane Sonko moom may yóbbu ci Mohamed Bilal Diatta mais yàllaa waxoon ni Mohamed Bilal Diatta moom may dugal biir alaaji paate ma xam fa sama ay papa yi gën samay maam yi gën man alaaji paate maire yëpp fi mu toll nii samay wujj lan ndax ñoo ñëpp seen chéri daan maa nopp ma nopp paa yëpp dañuy ñëw ndeysaan j'en profite aussi pour nuyu sama tonton ndeysaan Ousmane Sow lui il marche difficilement avec ses béquets mais tout le temps bu toogee 2 jours 3 day ñëw bu ma ko séenee damay daw da ngay foog ni dama am ku may dàq ji parce que effort bi muy def dafa metti béquets yi da ngay gis da koy teg ci loxo yi mais foog mu daw si ñëw bu ko maire di tooñ naan kan ngay xool mu la xanaa sama chéri koko bu ñëwee ndeysaan wax ñaanal maire gën ma yedd ci àdduna waaw dama xam ni lu bëri moomutuma ko nag barke salaat fatiha donc li ci des mooy xanaa di ñaan yàlla mu yokk ñu akub taalibe waaw bis bu ñu naree toog yëg succès daal nañuy yàlla fëgg mbéj wàcc ñu donc ñu toog xam ni moomuñu ko parce que nag sas bi diis na parfois comme ni ma koy waxee te dama fi nekk di jooy balaa nii boobaa di génn ci écran bi ni ne na ma Nass may ma jàmm Nass boo jooyee sama àdduna yëpp tukki Nass boo arrêté wul jooyee dinaa daw ci biir mbedd France yi yenu waaw kon Nass moomatul boppam en tout cas di wax maire moom ñi ngi koy wax bonne continuation foog naa ne nag Mohamed Bilal Diatta la ñuy wax Mohamed gën gi mindeef alayhi salaatu wasalaam kooko juddu waaw ñu ni waajuram bu góor dem na yaay ja topp ca maam ja ay mbokkam di ko xeex àdduna yëpp di ko xeex mu di ko rayante ci bëri yërmande mu di ko rayante ci comprendre nit ñi di ko rayante ba tey fépp foo dem ci àdduna da ngay dégg laa ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kookoy benn trondoo waaye Bilal
def nañ ko lu nekk ngir kër gi mi def alayhi salaatu wasalaam mun leen damay nodd mu ne damay nodd waaw nodd foo ko déggee say xel day dem ci Bilaal kon nag yal na ko ñaari tur yooyu topp te je me dis que ni waajuram bu jigéen am na aussi lu mu liggéey parce que coow li bëri na te présence Ousmane Sonko xam na ne en matière de politique si on parle pas de vous c'est parce que danga tardé